mbooloo maa ngi nuyu ñëpp ci seen tur ak seen sant di jaboor li may jëkk a def mooy jégalu xëy na peut-être li ko waral mooy jour bi ñu jël dafa lëkkaloog président de la république bi dem Tivaouane circulation bu bouché lool ba tax na ñàngat bi ma ci jëlee defe naa ni bu ñuy organiser ci Thiès dañuy ñëw yenn suñuy yendoo du ñu am contrainte circulation ba dinañ mën ma agsi à l'heure mën a teel a yeewi nit ñi parce que lu ne rek da nga ciy jëlee jàngat ut ci solution defe naa meilleure solution pour Thiès bu ñu fi ñëwee ak feneen fu ñuy dem sax nañu fexe bu ñu demee yendu foofu ba heure bi jot rek ñu dem ci salle bi mën a def liggéey bi parce que acteur de développement comme ni ñu ko waxee amul warul am temps perdu toog 3 heures wala 4 heures de temps fekk war nga ci mën liggéey xaalis am ci wecce loolu moom d'accordu ma ci tey d'accordu ma ci ëllëg kon maa ngi leen di jégalu maa ngi nuyu aussi assistance bi yëpp di nuyu délégation yi jóge ci ay région lu mel na Diourbel lu mel na Gandiaye lu mel ne Touba gi soxna si ma àndal di soxna Khady Sidi Seck nga xam ni moom tam femme de développement la ma yor Touba ëpp na 3000 wala 4000 femmes yu bootu ci gannaaw nekk nag xaritu benn bakkani soxna Ami Mbacké bu Serigne Abdou Karim moom laa àndal ci sama oto jóge Dakar parce que tey ñoo yendandoo ma ak moom kon coono yi ma daj ci yoon bi yëpp pour mën a teel a ak ñoo ko bokk di nuyu aussi délégation bi jóge Dakar ñépp nag waaye nag di ci seppi ñi nga xam ni Pikine la ñu jóge di Ndey Seen di femme de groupement démb lañ def réunion Thiès ba ñoom ñu ngi boot plus de 130 groupements elles sont 9000 entre Pikine zone A Colobane Parcelles Yëmbal Malika donc soxna si ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay di jox aussi wàccuwaay waa Thiès présidente Fatoumata Ndaw moom ngeen fal ndax mérité na ko wala mérité wu mu ko loolu duma ci sori li tax duma ci sori parce que dund naa ak moom barewul yàggul 6 mois 3 mois lu mu mën doon 4 mois mais wan na ma ay preuve Thiès nag dama am symbole bu am solo boo xamante ni moom laa fi dund bi may taxawal nouvelle force dama ni damay def benn séminaire résidentiel pour xool lan fan la mouvement bi ma yëkkati lan moo koy tax a jóg ak fan la jëm ak lan la bëgg a def ak nan la bëgg a dimbalee sénégalais yi ak sénégalais yi yàlla def ma ànd ak ci woon ak madame Ka ak équipe am ñoom ma gi jël et tout ñu def séminaire résidentiel ak Saly pendant 48 heures ñu càmbat ko ba yàlla def tey ñu mën a ñëw fii Thiès di fi def suñu assemblée générale ma yëgal mbooloo mi nii man Ahmed Fall Braye day maa ngi ànd ak képp kuy xëy jënd sa gerte mu dee kilo la wala ñaari kilo nga saaf ko toog sa buntu kër di jaay di ci daan sa tool man maa ngi ànd ak képp koo xam ni da ngay xëy dem ca tool ya ji di xaar yàlla ji taw nga am loo góob yóbbu sa kër tunde maa ngi ànd ak ku jënd sa fukki ganaar wala sa ñaar téeméer wala sa junni yaa xam yar bu màggee nga jaay bu amee ay nen nga génne jaay di dundee ak sa ñax aussi man maa ngi ànd ak kuy xëy dem jëndi jën yaa xam pañe la wala oto waaye yaa ngay liggéey te la ngay liggéey lu mu jur nga jël ko sa ñax maa ngi ànd ak commerçant bi aussi tam nekk ci magasin wala cantine am moo xam
bu yeewoo yor xasaayidam wala mu yor kaamilam toog ci buntu butigam tàllal yàlla loxo marchandise bu mu yor mën a jar bénéfice mu ci am mu dunde ko ak njabootam. maa ngi ànd ak nappkat bi nga xam ni dafay jékki gis géej gi fees dell sàmbaraax mu ni damay dem affronter ji ko parce que ngelaw na mu ngay taw waaye foog ma dugg ci géej uti jën jaay pour dundal sama njaboot. damay wax ni secteur boobu man laa gëm ndax dañuy wax Sénégal ànd ak tam nga xam ni dafay sàmm yor nagam wala xaram wala bëyam moo xam yar ba mu màgg mu jaay jël bénéfice am. secteur primaire damay wax ni Sénégal suñu bëggee mu dox suñu bëggee mu avancer suñu bëggee ndóol jóge fii il faut ñu jàppale secteur boobu muy secteur primaire. yàgg naa wax économie mais lan moo koy tax a décoller loolu moo tax nouvelle force jóg. pare nañu wax nii parce que bu ñu ñëwee ni leen dañ leen di former dañ naan ah yàgg nañ ñu former mais li tax ngeen sonn ci formation bi mooy dañ leen di former ba pare produit yi ngeen cee jële du ngeen am marché bu ngeen ko débouché. c'est pourquoi mënuma sore ci wax ji nag wax dëgg yàlla te santuma gërëmuma chambre de commerce di umu ci am di madame Sankharé mën naa ni maa ko waxoon bisimila ca Dakar ba muy dugg chambre de commerce ñu koy formé fala ma fekk ma accompagner ko ñu ànd yor chambre de commerce fi mu nekk nii man maay président commission relation publique privée relation internationale chambre de commerce bu Dakar. kon yàgg naa liggéey fii itam ci Thiès yàgg naa ak président Moustapha Diop yàgg na ci liggéey ci chambre de commerce bii. ba ma nekkee COSEC it chambre de commerce mun naa ni lu mu am tey ci COSEC yàlla ak sama jëmmala parce que ba mu fa nekkee ak mu jot amoon na financement wu 10 millions yu ñu doon jox région yi chambre de commerce. programme bu mu am tam programme bu ñu am danaa def xeex ba COSEC financé ko loolu defe naa ni def naa ci lu baree bare waaye comme man nag duma coow te yàlla def na dama am étiquette politique lu ma wax rek nit ñi féetale ko ci politique. ñu bari xamuñu man la may liggéey dëgg-dëgg ak lan mooy samay tànk ci ak sama contribution ci économie Sénégal dafa jot nag tey pour naxaate bi doy dafa jot nag tey pour ñu jóg xeex li nga xam ni mooy koomu réew mi ñu koy jël di ko utiliser pour une clientèle politique fàtte ñi nga xam ni ñooy acteurs de développement yi nekk ci suuf di sonn guddi ak bëccëg te jàppalewuñu la je pense que nouvelle force loolu mooy combat mais aussi dafa jot pour su ngeen defee seeni produits yi ba pare foire am wala dara am ñu encadrer leen équiper leen ngeen grouper seen marchandise yëpp ñu Fatoumata Ndaw seetal ñaataay dem bu dee ñett ñu daggal leen billet wala ñeent ñu dem ca foire ya proposer produit sénégalais loolu mooy débouché parce que production bu àndul ak commercialisation ak consommation chaîne bi am na foo mu amee rupture loolu ñëpp xam nañ ba tax na nouvelle force loolu moo ko tax a jóg li ma gis nag Thiès très sincèrement dama am satisfaction dama kontaan ci ñi ma wër nga xam ne ñun ñii ñëpp ñoo bokk fi ñu jógee ñoo bokk fi ñu jëm man tey lu ma Sénégal mënti coow kenn mënul tere ma nekk doomu mool parce que moo la mu jur je suis un fils de pêcheur kon 3P yi ñuy wax ni ñoo téye Sénégal ca laa soxee ba tax na liggéey rek laa xam liggéey rek laa bëgg mais tekk ci njub tekk ci yoon te loo ci am mu barke nga bokk ko ak sa xeet loolu mooy sama doctrine te loolu ci laa yàgg a nekk mais yàlla def na xeex naa ba am tout yàlla def na xeex naa mais il faut que ñu am benn autonomie de financement te autonomie de financement dañu wax ne bu bokk comité directeur da ngay cotiser 5000 carte de membre 1000 francs lañ koy jaay mais xaalis boobu yëpp su paree dañ koy def ci benn fonds
Ahmed Fall géré ko ndax daañu am créé trésorier wala trésorier général kooku mooy xool ni mois bi de Thiès la ñuy financé wala mois bële Kaolack la ñuy financé wala mois bële Tamba la ñuy financé te loolu yëpp dañ koy yaakaar ci fonds yooyu la ca def nag man am naa droit nag wax dëgg yàlla liggéey ba ñu fay nga jël sama alal bi yéene naa ko ci ñun Sénégal def ko ca kees defe naa nag sax nag bas ak Cheikh sama premier financement man bi may maye ci sama doole bopp kees gi laa mel aussi si Maguette Gueye ba Maguette wax naa ni siège dafa jox boo gisee crème bi fi nekk foog ngeen am fu ngeen di daje di nas ak foog ngeen am foofu ngeen di mën daje nit ñi di leen transformé ak benn salon d'exposition ngeen xam ne su ngeen amee partenaire bu ñëw partenaire boobu dana mën accès ci place fekk leen kon man jël naa engagement fii tey ni danaa leen wutal siège danaa leen ko équipé être plus concret wax ngeen ko si tamit nii da ngeen di def tournée vous allez faire département Tivaouane département Mbour etc. donc jàpp naa ne il faudra un véhicule de liaison xaw ma nag kay mën na nekk ci kii bu gàtt waaye mën na nekk balaa yàgg waaye foog ñu ci leen oto boo xam ne dañuy xam ni kii donc loolu jël naa engagement te man defe naa ne moom mënul si àdduna kenn mënu ci dugal parce que kenn mënu lakk sama morom waaye li ma xool ba wax ko rek jàpp naa ne natt naa ko te loolu alors damay wax aussi tam ni Sénégalais yi nañu dal politiciens yi nañu dal politiciens yi nañu xam ni ñoom bu dee électeurs yi nekk nañu 6 millions ñoom amuñu sax 1 million francs ñay fal Sénégalais yi ñooy ñu ngi ci biir kër ñay fal président yi ñooy ñi lay liggéey seen yoon nekkul ci topp politicien buy biti wala buy léegi kon su taxawee naan pays bi dëkk bi dañ koy taal dëkk bi nii lay mel dëkk bi naan dañuy wax dañuy nax seen bopp ñun liggéeykat Sénégal ko taal parce que Sénégal c'est un pays en construction Sénégal c'est un pays qui doit se développer te mënoo wax développement te mënul ànd ak jàmm tey région de Thiès laay def exemple région de Thiès bu amee jàmm sur le plan touristique li mën a apporter économie Sénégal dafa mën a toog Joal la ngi pour la pêche Mbour la ngi pour la pêche et pour le riz Kayar Thiès pour les mines carrières et cetera donc dama wax ni jàmm ñun en tout cas Sénégal jàmm la ñuy ñaan jàmm la ñuy bëgg politiciens yi seen devoir mooy ngeen proposer ñu programme boo xam ne da ngeen naan su ngeen jëlee réew fii ngeen koy jëmale nii laay def ba mu développé foofu la ngeen di xaar pouvoir bi mu am mooy défendre bilan taxaw défendre bilan waaye taxaw di xeex ak di xuloo ak di xasante ak di saagante les Sénégalais n'ont pas besoin de ça Sénégalais yi ñu leen bëgg ngeen wax leen la voie du développement am ngeen ay xam-xam yéen a ngi koy wane di ko jaay koo ci wax mun la bii diplôme laa am ak fee laa génne la ngeen di génne sotti leen ci benn corbeille wan ñu yoon bi ñuy jaay pour développé bàyyi xeex bi bàyyi xuloo bi ñu dal ñu am jàmm te liggéey parce que Sénégal réew neex a liggéey parce que ñëpp sawar mag ndaw góor jigéen ñëpp bëgg liggéey nañu état génne moyens yi budget 2 000 milliards 3 000 milliards 4 000 milliards dañuy jël ay centaines de milliards dugal ko ci nit ñi xëppal leen ko jox leen moyens yi liggéey
laay dox ci laay wax suba ak ngoon en tout cas kontaan naa tey Thiès am naa ci li ma gis fii lii mooy wane ni def nañ ko Touba def nañ ko Diourbel lii mooy wane ni kat Sénégalais yi bëgg liggéey yëpp seen xel mi ngi ci ànd ak nouvelle force seen xel mi ngi ci ànd ñoom ñëpp boo ko ndey boo ko bàyyi bu ñu créé chaîne de solidarité suñu biir dootuñu soxla banque dootuñu soxla mutuelle dootuñu soxla kenn suñu bëggee voyager dajale suñu produit woo Thiès ndax am ngeen gerte am ngeen gerte waaw def ngeen ko bu baax na fii am na gerte fee am na jus fee am na nen ñu dajale def suñuy conteneur dem ci foire wër monde bi indi euro bi ak dollar yi c'est ça ñun li ñu bëgg mooy micro lu ñu dël xale yi lu ñu bëgg mooy tey jigéen ñi maa ngi wax ak yéen ay retraite man leen dafa xew jamono xew na góor dem retraite rek bàyyi mbir yi ak jigéen mais boo demee retraite ci benn métier xam-xam la mais xam-xam boobu def ci consultation di jàngalaay yi bu leen di dem nga continuer di contribuer waaye boo retraite rek sama mission jeex bu boo xëyee suba li ngay yàq mooy def sa journal le soleil wala observateur toog ci biir kër ñu lay bindal nag non dëgg yàlla loolu jamono wet kon maa ngi def appel à tous les Sénégalais que ñu dal savoir raison garder élection tey la fi am bu élection 2019 jaaree 2024 dina ñëw bu 2024 jaaree 2029 ainsi de suite donc démocratie moo laaj loolu mais ci loolu yëpp dañuy bàyyi xel ci woote jàmm def jàmm ànd ak dal parce que bàyyee ko mooy lu ñu def seen xaalis dëkk bu stable dëkk bu stable bu ñu nee dëkk ba dafa bay coow fetal yaa ngi génn fu ne xeex baa ngi tàkk fu ne ñooñu lay jël seen alal yóbbu seen buy investir kon bu ñu taxal wax dëgg yàlla te Sénégal yi dafa nekk un pays attractif parce que il y a le pétrole il y a le gaz kan moo ñu koy ñaanal maam El Hadj Malick maam Serigne Touba maam Cheikh Sadio et cetera ñooñu dañuy ñaanal ak ñaan ba fi yaakaar sax di def musiba ala sofa ñooñu ñooy gën a ak sa kaw avant alkaati yi gendarme yi ak sa kaw dëkk bi la Sénégal dëkk ñaan la Sénégal dëkk wërsëg tey boo dee promoteur immobilier 95% say localité yëpp da ngay am ay béninois ay togolais ay comoriens yëpp ñu ngi ñëw fii ci université di jàng chaque xam-xam parce que xam nañu fii danañ fi jàng danañ am jàmm te intégration doo dox ci mbedd bi policier di la dogale doo dox ci jàmm ñu lay agressé en tout cas maa ngi am mbégte ci waa Thiès. tey gis la nga ñëw fi nga xam ne mooy fii ci diwaan Thiès loolu nar a nekk particularité NFS parce que ni ko jigéen ñi waxee daan nañu gis yu mel ni daan ñu daan fi jaar ñu dig leen ay projet yu ci bari ay nax sa kan lañ lay nekk bii lan moo war a nekk particularité. waaw xam nga naxe moom dafa yow comme nga am na fu ñu wax ne carte de membre bi jënd bari na waaye jëloon ko dara mais ñun dañu wax d'abord ni carte de membre bi suñu ko jëndee parce que li ñu natable si suñu force on fait plus de 65 000 suñu ko jëndee ñun yëpp alal jooju dañ leen koy delloowaat maanaam dañ leen koy réinjecté boo nekkee membre comité directeur da ngay cotiser 5 000 francs par mois kon gis nañ ni chaque mois war nañu mën envoyer dégage du mat 5 millions 5 millions yooyu ñu dugalaat ko ci jigéen je pense que loolu c'est une nouveauté beneen bi am nañu ay partenaires au développement am nañu CBAO am nañu waa SONAR am nañu aussi ay partenaires extérieurs yoo xam ni bailleurs de fonds pare nañu pour accompagner beneen bi tam jigéen ñi li tax ñu ni dañu sonn dañ leen formé ba ñu ngi defar buy ñu ngi defar bisaab ñu ngi defar légume ñu ngi defar céréales ñu ngi defar saabu ñu ngi defar javel mais bu ñu ko defaree ba pare ana marché kon il faut ñu créer condition yoo xam ne ñoom dañuy mën génn dem ci foire au niveau africain au niveau international di fa def ay exposition et loolu am na structure yu fi nekk yu mel ni COSEC yu mel ni ADPO yu mel ni ASAPEX ak chambre de commerce même bii ñu nekk te di saluer au passage effort yi Oumou Thiam madame Samb da def depuis qu'elle est à Thiès xam naa ko bu baax Dakar ci jàmbaar ak ci liggéey ba tax na tey moom bu ñëwee fii dégg naa ko waa nouvelle force lu mu doon def na ko dolli
dénk nañu autorité locale itam mu leen force lépp lu ñuy def ak di ko wax dañu ci boole en tout cas ñun on est venu avec une nouvelle touche te balaa yàgg d'ici 2 ou 3 mois dana fekk danañ leen utal tam siège ñu regroupé wu fédéré seeni force am fa magasin d'exposition bu ñu amee partenaire ñëw ni ko lii la ñu liggéey lii la ñu bëgg a def dañ bëgg a jaar ci unité de production yi bu ñuy def transformation yi dañ koy def manuel takk ay gants di defar javel ak yooyu te am na au niveau de l'ITA ñuy defar ay machines yoo xam ne c'est très léger ça leur permet di def seen i produits parce que saabu bi mën nañ ko def à grande échelle di ko jaayante ko seen biir comme on le fait à Saint-Louis Saint-Louis bari na quartier yoo xam ne kenn jënd saabu ci boutique bi da ngay dem dugg ci biir kër defar boo paree utiliser boo paree jaay ki nekk sa wet et cetera donc yooyu loolu laa ñu wax ni fokk ñu taxawu ko réew mi mën a dox en tout cas ñu ngi ci loolu ñu ngi ut ay tool pour bay ko bu ñu ko bayee dugub bu génnee ñu dem transformer ko en céréales et puis jéem a verser le marché asiatique ou le marché européen en tout cas daal ci disposition yooyu la ñu nekk donc dëgg yàlla tout le monde a répondu à l'appel bu ci taabal ji amul benn femme de développement bu nekk ci région bi te ñu ngi wuyu si en tout cas maa ngi sant ñu di gërëm. de développement fii à Thiès bokk na ci nga xam ne tey ñu soxla nga nekk président wala jigéen ñi ku nekk lu bees ñu mën a baax waxee ni ana lan la ñu mën a xaar li nga xam ne mooy nekk parce que di sant yàlla dafa parce que njiit moom bu nga ko defee da nga ko ci waroo kontaan da nga bokk ci parce que charge may sant ñi nga xam ne dañu am confiance ci man ñu ko jox du sama ngénne du sama xam-xam du sama dara ñu yëkkati lu mel noonu jox may ñaan yàlla rek yàlla may ma kàttan bi nga xam ne te yàlla bu jàppale njiit moom dafa mel ni rek yéen ñoom ñoo jiital seen bopp sax laay wax parce que njiit mooy otoraay bu ñu nee otoraay bopp lay am ak ay baba sinon du nekk otoraay donc présidence mel ni na otoraay su ngeen ma bàyyee ak bopp bi nekkatul otoraay bopp suñu boolee bagoo yi ak otoraay ak bopp bi mu nekk otoraay donc dina mën a jëriñ réew mi may wax nag képp koo xamante ne yaa ngi ci biir MPES ñu talalante loxo joxante loxo mu nekk système di gërëm aussi sa kii nga xamante ne tey moo waral tey gis bi ñu am na parbaay ñu am yaakaar comme que moom ndar la ñu dëkk ma ne kii fi origine de Saint di waalo waaw tey si tey man li tax ma am confiance ba tey ànd ak moom sànq si salle bi bari na ñoo xam ne dañu jooy kii jënd nañu kaas réussir ñu ànd nañu diw réussir ñu man ni je suis victime de ça tey fu ne gis ngeen ma ko ay journaliste ngeen lu ne maa ngi ci pour développer sama réew mais malheureusement bu ñu fexe ba joxe les deux parce que lan mu naxi mbay ku ñëw ne man muy doo gis dara ma yaakaar ni nag kii nga xamante ne dama dëkk ak moom xam la mu def sa réew sa réew mi d'abord xam la mu def sa pañ vraiment xam lu mu def sax en dehors de ce pays defe naa ni man yaakaar na sax tas kon l'espoir est permis. oui vraiment espoir moom dafay am parce que tey ba ma dalee daje ba léegi dajewuma ak ji jërëm ñi ñuy jigéen surtout loolu moom mu bàyyi si moom te yaakaar naa ne sama yaakaar na tas